ñett ñu bokk ndey ak bàyyi la Serigne Touba dëkku woon moo tax soxna Faat Jang si li libaas daal na wax ne li ma am man rek a ko am man rek maa am ñi ma jur ñëpp ñu di jigéen Serigne Touba dëkku leen ñi ma jur ñu di góor Serigne Touba defar leen kooku mooy waajuru Serigne Saliou mooy maami Serigne Saliou. Serigne Saliou mii nga may laaj soxna si. ñaanuk Serigne Touba gu nangu la. bi Serigne Touba nekkee Jolof ñaan gu réy ga ba sun borom ay ko ne ko Ahmadu mu ne ko Mbacke mu ne ko nangu naa ñaan gi. waaye dana geesam ci borom Daarul Muxti yëkkati ñetti téeméeri dërëm ngurdu teg ko ci loxoom ne ko Cerno mu ne ko Mbàkke wëral ma soxna soo xam ne juróom-ñaari maam mos ñoo dooni jàmm duñ lekk lu dul lu léwul te lu lew rekk la ñuy dundee maam Cerno wër fasam war na pàkk yu bari borom daaru wër na ba dugg nekk soxna Faati Isa Jóob fekk fa soxna su baax mu ne ndax mos kii moo ko fi bàyyi ma demee Sëñ Tuubaa laaj ma ko tee ma ko yëtti Sëñ Tuubaa keroog bi soxna si ñëwee bi Sëñ Tuubaa jëlee loxoom teg ko ci bopp bi da ko ne Cerno mu ne ko Mbàkke kii nga mënil baax na lool waaye ka ma sun borom wax du kii demal Mbàkkul kër Serigne Modou Asta Jaxate keroog la maam Cerno war fasam waxtu marax léegi si fekk soxna Faat Jaxate waaye juru Cheikh Saliou Mbàkke ma ngay bàgg di tari alxuraan maam Cerno di ko xool ba xam ne mboolem chrétien yi Sëñ Tuubaa doon wax daje na ci soxna si mu de moo dex sax mu ne ko Mbàkke kii la ma Sëñ Tuubaa di wërloo mu ne ko ndokk kii dund na ba mate dem kër lu réew rekk lay dundee keroog lañ ko waajal indil ko Serigne Touba Jolof kam fa njëkk a taawloo muy Serigne Abdoul Baaxi barab ba ma nga Jolof mu teg ci Serigne Abdou Khoudous mu teg ci soxna Tahiratu Mbacke keroog ba Serigne Touba jegee ci Jolof jëm njaareem ci weer wii ñu ne bés bii ñu nekk muy fukki fan ak ñeent ci weeru Zul Iqda ci diggu Tabaski atum 1333 dëppoo ci atum Touba le 22 septembre 1915 ci la Serigne Saliou Mbacke feeñ ci njaareem soxna si Serigne Touba daa teeru Serigne Saliou keroog bi mu waree ñëw Serigne Touba tàngal na loxo ci loxo boppam kafe tàngal na warga ci loxo boppam jox ko mag ñi ne yóbbu leen ko daaray kaamil neelal mag ñi nañ jàngal xuraan jàng xasida ñaanal gan gii may siinu saa borom dig na ma ci ne ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma gan la goo xam ne bu ñëwee jamono ku jamono teg moom mucc ci sawara bés boobee ci njariñ lu ne xew na ca Serigne Touba Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bi ma yëgee ne gan gi ñëw ne muy Serigne Saliou te mel na la mu war a mel damaa dugg ci kees gi ñëw ne Serigne Touba soxna Faati Jaxatam na gan Sëñ Touba cap bind baatu asaliha daal di koy jox sëñ Matlaam ne ko Matlaam mu ne ko Mbàkke yëti ko Serigne am Serigne Jaxati Serigne Matlaam ne bërët nee na bi ma duggee ci kees gi ba fekk Serigne Touba di bàgg nee na keroog xar kanam gi belli gi Sëñ Touba gi ma gis leer gi dolli ci kanamu Sëñ Touba mbégte mi ma gis muy jolli ci leeru Sëñ Touba googee ci kanamam nee na diir bi ma ànd ak moom ba diir bi ma nekk ak moom ci njariñ keroog bi Serigne Saliou Mbacke ganee àdduna laa gis mbégte ak Serigne Touba googee mu ne ko soxna Faat Jaxate am na gan Sëñ Touba cap bind baatu asaliha mu ne ko Mbacke foo ko nasab mu ne ko jàppal loolu Serigne Saliou daa ganee àddu rekk di xutbu samaanu jamono Serigne Mat Lamin ne bërit yëkkati xalimaam ñaan ca son borom wayu yéeme abqaa lana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaada bihi saaliha abqaahu samsan fi samaai dahrihi yasxalu minhu wajhuhu kaaliha abqaahu mukmilan lahu adyahu mubarakan musaxahan faaliha ay waay yàlla maa ngi lay ñaan yàlla maa ngi lay ñaan sa turooye ñoo xal baaxi ji fi des ay waay yàlla rafaate la ko Serigne Saliou yàlla maa ngi lay ñaan nga def Serigne Saliou Mbacke mu doon jantub jamonoom jamono saa bu lëndëmee yàlla bu Serigne Saliou yëkkatee loxoom ray ko ci xar kanamam yàlla na jamono dellu leeraat ay waay yàlla maa ngi lay ñaan nga def Serigne Saliou Mbacke mu mottali njubug lislaam ba noppi wéral ko doxal ko ma doon aji bay Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bi ma nee cas lettre bi Sëñ Touba di koo fóon ne ma Mat Lamine Diop ma ne ko Mbacke mu ne moom ba nga nee cas lettre bi di ñaan la yàlla nangu sa ñaan toogal ma wax la Cheikh Saliou Mbacke lan la uteeg yonent yàlla Saliou yonent yàlla Saliou daa tërbiya tarxiya tasxiya doog a deti cëram Serigne Touba ne ko Mat Lamine mu ne ko Mbacke mu ne ko jamono gi ñëw ci kanam Serigne Saliou day man may moom lépp lu mu bëgg yàlla def Serigne Saliou ko teel a sanc daara la dongo ba dani ci at yu néewam la mel ni baayam fab laxasaayam di jëf masul ba di sampi daara di yar si xaara réew sibtu jaara ba tooge jalba di door a woote ca ñam jaboote ngir bëgg a tekki tegtali sëñ bi jox leen ma ndaw ñi ma def ci ndaw ña la woon ca mag ña toppoon sëriñ ba soxna si Serigne Saliou ci fukki atam ak juróom benn ci la sanc daara l'âge de 16 ans te 92 ans la dund téeméeri at yu manqué juróom-ñetti at tool ba mu njëkk a bay ma ngi ko bayee cil ma xambaakul dëkk bu ñuy wax ndukkumaan jeng ci fukki kilo gerte ak ñett
ba mbay ma ñoree barkeel da caa buddi ay gooñ def ko cib saako ànd ak talibeem bu ñax Baye Modou Sakho yëtti ko Cheikh Moustapha Mbacke ci tunduuti keroog bi mu ñëwee ci Cheikh Moustapha da ko ne bay naab tool ca cël ma xambaakol dëkk bu ñax nukku man jeng jébbal naa la tool ba xolli ca ñaari doomu gerte seex buusu ko yàbbi jël ndox ci seex yàbbi daal ne aram na ci man ngir jébbal naa ko Cheikh Moustapha booba fukki at ak juróom benn la am pour wax leen ni rek pour njëkkanteeg waxtu yi li ko ñoroon mooy daara mës nañoo wax ca daaray xel comme nañu sallahu day xilaafa gi daa naaw dal ma waaye sallahu day du sama cër amut lu ma ci sëñ Touba di laaj ëllëg waaye tërbiye gi bu ne coleet sama ndañ yokku ci sëñ Touba est-ce que dégg nga wax ji nee na xilaafa gi daa naaw dal ko amut lenn lu ko ci sëriñ Touba di laaj waaye tërbiye gi bu ne coleet ndamam yokku ci sëñ Touba maa ngi fàttali ko ci aju yàgg ya mas nañoo daw ñun ñëpp doon dawkat yu bari bés mu ne Baye Moussa Niang moom Serigne Saliou na nga dajale dawkat yëpp indil ma leen ci kees gi keroog bu ñu gurgurlee ñun ñëpp dugal ñu ci kees gi moo ngi tëdd ci ñëwaan gi di joow keroog bi ñëw see dañu Moussa mu ne ko Mbacke mu ne ko ani Samba Boy yi mu ne ko ñoo ngi nii toog mu ne ko damaa bëggoon nga toggal leen añub Samba Boy añub Samba Boy daal di ko ne Moussa mbaa xam nga añub Samba Boy mu ne ko waaw mu ne ko luy añub Samba Boy mu ne ko añub ceebub keccax mu ne ko déedéet Moussa mu ne ko Mbacke nañ leen toggal ceebub ganaar te nu mu war a mel na ko mel daal di ko ne Moussa mu ne ko Mbacke ñii day bañu ni liñ leen di def loo dañ koo xamul waaye ku leen nextaan bañ xam ko danañ ci mujj jariñet ci daal di ne Moussa mu ne ko Mbacke mu ne ko ki jur jox la bañalatu la dara waaye amaana baax geeg bon gi ci sama jëmm ji la aju daal di ko ne Moussa mu ne ko Mbacke nit ku nekk fukki jikko la ko suñu borom moñaale fukki jikko da ngay seppi benn jikko ànd ci ak moom yëg ca des boo ko gëstuwul boo ànd tut ñëpp da nga ànd ak ñu bari ci biir dir iyaal yi bilaa bu kaay Serigne Saliou pédagogue gi mu doon defaree da cee réussir ñi mu ko doon defaree mooy dongo bu nekk dalaa wan cofeel gum dalaa wan ñewantu ak bëgg goo xam ne wóor na la ne amoo ko ci say waajur daan na wax ni sallahu day li ma santee yàlla mooy dongo bu dawee ci daara ja doo jëm sa kër bàyyi ci sama kër gi ngay ñëw am dongo bu mas a ñëw ci daara ji toog ak moom lu yàgg daw ñu indi ko ci kër gi biñ ko indee ci kër gi mu toog bi yàlla dogalee mu toog sëñ bi téye ko fa lu yàgg-yàgg parce que dañuy wax ni liñ daan wuññee nit ci dóor ak saaga Serigne Saliou Mbacke da ko daan wuññee ci taranga ndax ki mas di daw te bu ñëwee nga xalaat ci moom duma moom ki mas da daw bu ñëwee ci moom da koy xëcc ci biir boppam di fanaan ak moom ci néegam bu dee xéewalu woo ko ba dongo boobu mooy mujj ne ko Mbacke ñaanal ma xam naa ni lii nga may defal bëgg ma deeru ca daara ji képp moo ko waral am na dongo boo xam ne dafa mas a tawat ñu indi ko ci daara ji ñu jëlee ko ci daara ji indi ko bi ko góore jëy wàccee ci kees gi ne ko demal sëñ bi ne ko demal defari café gi góore bi mu nekkee ci café gi bay ñëw daa fekk sëñ bi di tuuri xéewal bay xeexit góore jëy taxaw sëñ bi ne ko mu sallahu day jaaxle nga lool de mu ne ko waaw jaaxle naa de mu ne ko dongo bi day damaa xool ba ma yàgg ne ma yaa ma gën a sama ndey yaa ma gën a sama baay daal di ko ni sallahu day loolu rek ma yóbbee fii ma toll pédagogie bi Serigne Saliou doon defaree maa ngi koy wax soxna si léegi daane ndaw soo ko dëkkee jariñ te jàngaloo ko su nekkee mag lu mu ñàkk yaa ko xañ daal ne koo yar te yéewoo ko def nga ko matériel borom barke fu mu dem mënees na koo jariñoo ba dooleem jeex ndax du xàmmee lu ko mat ak lu ko matul daal ne koo jàngal te yaroo ko yóbbee nga ko coono ndax fu mu dem buur lay bëgg a doon ci kaw nit ñi te coono la koy jural kon ndaw li da nga koy jàngal yar ko yee ko misaal ko ci café daal ne sallahu day café balaa sotti da ngay jël ndox ma ak suukar sa ak café ga boole café ga doo ko sotti kon royuwaay wi ñu war a roy ci jamono jii mooy ndaw ñi fi ñu war a toll mooy li Serigne Saliou waxoon kenn ku ci nekk da nga cee am part de responsabilité rawatina ñi nga xam ne nag dañoo sukk joxe seen bopp te yàlla tax moo xam tariixa tijaan la moo xam tariixa bu mënti doon képp ki la jox boppam te yàlla tax am nga engagement bu rëy kon bu dee ku ñu war a jàngal war nga koo jàngal bu dee ku ñu war a yar war nga koo yar bu dee ku ñu war a yee war nga koo yee ba ëllëg mu mën a jariñ société bi kon daal soxna si ngir bañ a guddal mooy nañu gën a tënku ci ndigalu Serigne Saliou te xam ne njàngaleem mooy dëgg-dëgg njàngaleem Serigne Touba lam waxoon nag ca lay daanelee sama kaddu Abdou Batoor Diop war ngeen koo miin yéen journalistes yi ci jamonoy Abdou Diouf moo yoroon finance wàllu ndimbal yi dafa amaat moo xam ne daa yëkkati kaamil yu bari jox ko Serigne Saliou ak poti yu ndaa yoo xam ne ñeex lay doon boo tàngalee ndox ma tàng sotti ci rek day doon ñeex at moom ko joxee Serigne Saliou ca lañ ko génne ci nguurug Abdou Diouf ñu Tabaski mu fekk Serigne Saliou Mbacke daaray njurul ñu ñee ne ko Mbacke day man day dañ maa génne ci nguur gi
ma amoon yéene nag nga ñaanal ma Abdou Diouf mu jël ma sëñ Saliou daa tudd yàlla da ko ni sallahu day rus na maa ñaan kenn samay soxla ko dul yàlla ak sëñ Touba daal dina ko rawatina nitu politicien baat bii la sëñ Saliou jaar rawatina nitu politicien ndax nitu politicien loo ko ñaan ci say soxla bés dana ñëw mu yàlla ciy soxlaam loo xam ne yàlla du ca nekk yonent du ba ci nekk Serigne Touba du ca nekk surtout boobaa doo ko sanal ba ndax ku nekk soxlaam la am Abdou Batour mu ne ko Mbacke danaa la ñaanal feeg ngay dund dootoo tàqale ko teraangay Serigne Touba kon mbokk yi nañu gën a dellu ci njàngaleem Serigne Touba te xam ne ndaw ñi ñun ñëpp am nañ ci part de responsabilité mooy war nañ leen a taxaw war nañ leen a yar jamono nag yàquwul àddina ba ko yàlla bindee ba tey ni mel rek la mel rek nit ñaay dem ba soppiku waaye yàlla nam jàppee woon ak jaam ñi ba tey soppiku la may wax nag ku bëgg xam-xam jaamu jul yàlla ku bëgg wërsëg jaamu jul yàlla waaye ku bëgg mucc jaamu jul yàlla kenn ni gisul ku sax ci fen ak mooy yàlla ba noppi naan damaa ragal mbugalum dee ragal fitnaam ragal méttitu dee ba noppi sëgg ci bàkkaar yi di fen di jëw bari caaxaan koo ne bàyyi lii mu ne dama ko bàyyi ñëpp a ngi koy def xanaa xamuñu ne yàlla du bëgg di bañ du bañ ba mu yàgg di bëgg te musiba bu demee ba daj àdduna du ko tax a dagan ak mooy yàlla bale koo kenn bàyyi day xam ne lii ak mooy la kon yàlla nañ Serigne Touba may dégg ak topp jëmm jii di Serigne Saliou li ñu mën a développé ci moom bari na waaye lu du doy ni mu toll doy